sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa tombal sëriñ Moor Xafsaloo radiyallahu taala anhu ñetti tomm ni ko pay yi jëm ci yàlla tabaaraka wa taala junniy pay la juróom ñeenti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom ñeent boo ca dem da ngay defe ni lu yàlla bind fa la daje ndax wéttaliku ko waaye ma mar pay bii ko mottali junni sama jëmm la fa ngelaw ma sa upp ci lu yàlla bind pay boobee saa boroom jox na ma fa ñetti may yoo xam ni mësu koo jox mukk kenn ku mu yabal ci jamono digal la ngay aji woote te dootu ko jox mukk kenn ku mu yabal ci jamono digal la ngay aji woote ma mar dooni ma yett yooya yu moo mu ni ko yett yu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaroo ni ko képp ku saa boroom masa yabal ci jamono digal la ngay aji woote taalibe boo faatule bu dencul bu xamatee lu jigéen doon saa taxaw foofee lama saa boroom joxe mayuk taalibe bu ma faatule te dencul maay dem àjjana fop fa ñeenti nawleem andil ko barsàq mu di leen wéttalikoo ba saa taxaw ma boole ko ñoom tabbal àjjana ma mal neel benn mu ni ko benn sëriñ bi ni ko xam nga lamu ko ñaareele mu ni ko déedéet Mbàkke sëriñ bi xaadalahoo laahu maxtaara lahoo ni ko képp koo xam ni saa boroom mas na laa yebal ci jamono digal la ngay aji woote taalibe boo faatule fa maqaamaam tolloon ci yàlla tabaaraka wa taala dara dootu ca dolliku foofee lama saa boroom joxe mayuk taalibe bu ma faatule te sa maqaama doyul ci yàlla tabaaraka wa taala ma yóbbu la foo xam ni da nga fay dollikoo tuyaaba ni ñuy dollikoo tuyaaba ci àdduna te yàqule yeggu fa ba keroog muy yegg fa ma soob neel ñaar mu ni ko ñaar xam nga ba ko ñetteel mu ni ko déedéet Mbàkke Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo ni ko sama taalube bu dal baa ak bu dalu la yem ku sagru rot nga wattu alxuraan buñ la nee ana ko la jàngal nga ni Abdurrahman radiyallahu taala anhu wa ma kaana allahu liyutli'akum ala alghaybi walakin allaha yastabi min rusulihi man yashaa fa aminu billahi wa rasulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo bi mu nekkee Daaru Mannaan da daa def bu sëlmalee timis wax ki sa